laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ku ko wax benn yoon tamit lu dëgg ci sa xol bàkkaar boo amoon yàlla jéggal na la ko ba mu des àq doomi aadama ba mu des àq doomi aadama moo tax àq doomi aadama yi wattandiku leen ko lu diis la moom da ngay dem ba sama ngeen ko baal ba mun la baal naa la suñu borom door la koo faral waaye bañ kenn dégg ko fekk mu tooñ ay nit génn dem toog si lu xam bu génnee tooñaat bu ko fi def sëñ Modou Ndiaye boo ko dee mu coodi waaw loolu dama leen ko bëgg a wax waxoon naa ko fa ni allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika mastataxtu wa axuusu bika min charri ma sanatu abuu laka bi nihmatika xalayya wa abuu bi zanbi faxfirli fa innahu laa yaxfiru zunuuba illa anta moom ku ko wax benn yoon tamit lu dëgg ci yow bàkkaar boo amoon yàlla jéggal la mboolem xeet yi nii jéggaloo yàlla wax nañ ne xeet boobu si gën moo tax ñu tuddee ko sayyidul istixfaar sangub jéggalu yi ndax dégg ngeen ko bismillahi rahmaani rahim di bari loo koy wax waaw dina jur nooflaay ci bàmmeel te dina barkeel dundu doomu aadama ñaare sax ku koy bari ba àgg si yenn limit te nangu saa yàgg ba si koomum adduna day faral di ko yóbbu lool bu sa boolewul mooy yàlla gi ñuy tudd njaaloo wala naan am ndox mu jël ñooyu dañuy tege ak ñàkk ku koy def ba noppi am amam di yokk rek xam leen ni duma ñoo ko suñu borom di waajal ëllëg daa rëy rek waaw dafa amul dara rek ndax dégg ngeen ma ne noonu loolu yi saxar ku koy laal dee ko wattandiku ku jige ku ko man sax ku koy jëfandikoo dee ko sori ndax ñaare ku koy jëfandikoo boo demee ba ni rocc sa ruur li si ëpp sa iman la ñuy njëkk a rocc ba noppi door rocc sa ruur wala xiyaasu billahi gënut ndax dégg ngeen yàlla ñu yàlla dimbali yàlla ñu yàlla dimbali wattandiku leen bu baax